am na saxaaba boo xam ne keroog ba mu faatoo malaaka yi ñoo ko sangal seen bopp. loolu nu mu demee ak kooku mooy kan moom laa lay expliquer. keroog ca xare Uhud yem ak atum ñetteel mi ci gàddaay gi dafa am saxaaba bu ñuy wax Hanzalata ibnu Amir bokk ci waa Aws. dañ ko mayoon soxna suñuy wax Jamilatu bint Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul. moom nag bañ ko mayee soxna si ci bisub aljuma guddib samedi mu nekk ak moom ba mu xëyee ca fajar ga mu dégg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di woote ñu war a dem ca xare Uhud. jàmbaar yëpp daal di génn war seeni gawar jubali ca xare ba. ci la moom Hanzalata mi jël waru waayam ak ngànnaayam daal di wutali xare bi xeex fa lu am solo ba niñ ko faatee. ba xare bi jeexee Yonent bi ak saxaaba yi di wër ñi nga xam ne ñoom lañ faat ci xare bi ku ci mel ni ñoom Hamza ak ñoom Musab ibnu Umayr ak Hanzalata mi ci lañ ko fekk moom it mu faatu. waaye li ci yéeme mooy bañ ñëwee ci moom Hanzala dañoo fekk jëmm ji tooy rawatina bopp bi bay tokk ndox. loolu nag yéem saxaaba yi loolu. soxnaam si daal di ñëw ne Hanzalata mii de démb ba mu nekkee ak man xëy ca fajar dégg ñuy woote xare bi ci la daal di jël waruwaayam jubali ci xare bi talul sax sangu janaaba. Yonent bi ne kon malaaka yi ñoo ko doon sang lii moo waral jëmmam ji tooy ba bopp bi di siit ndox. lii nag nekk ndam lu rëy lool ci waa Aws ba tax na daan nañ ko tiitaroo di tudd turam lu bëri moom Hanzalata mi ngir cër bi nga xam ne sunu borom defal na ko. moo tax moom mooy ki nga xam ne keroog ba mu faatoo malaaka yi ñoo ko sangal seen bopp. kon kii lañ la indiloon jàppal turam mooy Hanzalata ibnu Amir bokk ci waa Aws di ki nga xam ne malaaka yi ñoo ko sangal seen bopp sangub janaaba. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.